ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. Cheikh Mori Alsan Sen yow la ko doyloo Cheikh Mori Alsan Sen yow la ko doyloo Mami Soxna Bakar Sen yow la ko doyloo yow la mu doyloo ci Yàlla la yow la mu doyloo ku jóg taxaw ca kaw màggal Seexum Sëñ Bamba bi yàlla nga ñëw bu déwénee ñun ñëpp jóg taxaw ca kaw màggal Seex Alsaan Seen ndax jar na ko rabbul dula moo di di jàmbi julli leen ci Yàlla salaale rabbul dula tamaay di dina dinaay rabbul bula moo di di jàmbi dina dinaay Cheikh Saliou Mbacké tubal ka jox ana nga ku dul jeexle ay doomi Bamba Saliou Mbacké julit ñi jël nga ko ñëpp sa bay la nu doy la doomi Bamba ay Saliou Cheikh Saliou Mbacké tubal ka jox ana nga ku dul jeexle ay doomi Bamba Saliou Mbacké kuri jaalu la ila sal fekk na baaya alhamdulillah sant Yàlla sant Sëriñ Saliou Mbacké Alhamdulillah mbooloo mi ko Yàlla man loo jugul taxaw ca kaw màggal Sëriñ Saliou Cheikh Ahmadou Bamba ki woon fi jaari sa gaañaani intiyaay manal xabi wal ko jaari jaam ñaari moom na lu waay am na liram bi la sopp Cheikh Abdourahmane Khalifa Serigne Cheikh sopp Serigne Bamba ko jaakaw yéen Cheikh Modou Bamba lami damdo mani ko tebi may dam jam janawa andi namdo koni go Cheikh Saliou Bamba jigini bayla mujidira ande bayla tetakula bew Mbacké be no kurel borom jam ay borom jam taxula borom jamono yaanu moom tetakula ala ma jangay Mudu Mustafa Baya Madungi Sanggup Syekh Hasan Sen Syekh Mustafa Kusuk sering Syekh defal mino Makanday defar Syekh Mudu Mustafa Baya Madungi Syekh Mudu Mustafa Anawa Dar Kudus Singapura
Cheikh Modou Moustapha mooy baayu Cheikh Moustapha Diagne Serigne Mbacké Soxna Lo Cheikh Modou Moustapha ku bëgg Serigne Mbacké defal nii sa loxo ci borom fay fa ma Cheikh Modou Moustapha ana waa Darou Khoudoss Serigne Mbacké Soxna Lo Cheikh Modou Moustapha Sakob Cheikh Alassane Sène Cheikh Modou Moustapha Sakob Cheikh Alassane Sène Serigne Cheikh Mbacké Sakob Cheikh Alassane Sène Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha digal faal borom sama tudafa Cheikh Ibrahima kuy bay faal defal ni lu magal da bay marché Mami Serigne Cheikh digal faal borom sama tudafa asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñu ngi fii ci kër Alaaji Massayer Mbaye di gàmmu di màggal bis bi nga xam ne maanaam ci la sëñ Modou Moustapha Mbacké jëloon sang bu tedd bi muy Serigne Touba andi ko fii ci Touba daal di defoon ay ndénkaan te ndénkaan yooyu sëñ bi matal lépp xamal ko ne ko Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko su ma fi jógee na nga fexe bu ma nasaraan tiim bu ma nasaraan tiimul yoonu murit defaru na te du yàqu ba faaw Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko su ma fi jógee na nga jumaa ji na nga ko tàmbali te loo ci mën na nga ko ci def Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko raay bi na nga ko jëlee Njaaréem yóbbu ko Touba Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko sa rakk yi na nga leen téye jàpp leen ba ñu dëgër sëñ Modou Moustapha Mbacké matal lépp ba tax na màggal gi sax ba yeboo ñu ne ñooy màggal bu mag yàlla def ki ñu koy defal tey fii di Cheikh Alassane Sène bokk ci ñi nga xam ne Serigne Touba daf leen a seexal jël kaamilu alxuraan jox ko ne ko dee ci xamal doomu soxna yi alxuraan dal ko Tiwaawan boo daan ñëw ci Alaaji Malick am loo koy laaj ci masalan daf lay wax ne la demal ci Mor Alsaan lu mu la wax yàllaa ko wax boo jógee Tiwaawan ak li ko wër dem ci Serigne Touba mu ne la foo jógee nga ne ko Tiwaawan mu ne la sa njëbbal mi ngi ci Mor Alsaan looloo ñu fa jox ay taalibe ci kaw loolu ginnaaw Daaru Khoudoss lañ ba jeex tàkk xarit yi mbokk yi muy waa Tiwaawan ñoom ñëpp ñu ne bu ñu ñëwee ci màggal gi siyaare ji ki nga xam ne mooy sëñ Abdourahmane Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ñu ne nag dañuy ñëw may ak can kii nga xam ne mooy Bakar Sène loolu moo waral ñu daje fi tey biñ ci amee ndigal ci ndigalu sëñ Muntaxa di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér moo tax ñu ñëw tey war ko màggal am nag koo xam ne dafa nekk suñu invité d'honneur ñu koy wax Pape Ousmane Gueye bu Sen TV nekk koo xam ne day wax lu rafet ci diine ji di ci bay waaram bu baax te ba tax na fesal liggéey bi nga xam ne suñu maam da koo defoon ànd ko Serigne Touba muy Cheikh Alassane Sène ak rakam ji sëñ Saliou Sène loolu daal mooy yilte bis bi yàlla def bi sëñ Saliou làqoo bi sëñ Cheikh Alassane Sène làqoo kii Cheikh Adama moo doon yore xilaafa gi bi mu wàccee liggéey sama waajur di Alaaji Góora Sène nga xam ne dafa liggéeyal taawu Serigne Touba sëñ Modou Moustapha Mbacké ba làq gërëmam bi mu làqoo ki nga xam ne mooy Alaaji Mbacké Sène yore xilaafa gi bi mu làqoo ki nga xam ne mooy Oustaz Sène moo yore xilaafa gi di ñaan yàlla mu yàgg fi lool ci wër di ñaanal njaboot gépp ndax guddi tey gii ku ci fanaan incha allah lépp loo fi ñaan ci yàlla dana ko nangu donc yàlla nañu yàlla defal aajo ju faju ci zaahir ak ci baatin di leen di sant di leen di gërëm
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu di ziar baax a baax waa 24 info bu ngeen gisee nag tey ñu ñëw ci bés bi màggal gu mag fii ci Touba fii ci kër Aji Bakar Sène kóllëre moo ñu fi indi kóllëre nekk lu am solo macha allah suñu kóllëre ak Cheikh Alassane Sène mi toog nekk ko baax ñu dippee ko maamam Cheikh Alassane Sène mi nga xam ne moom la maam Cheikh Ahmadou Bamba seexal ba pare yebal ko Tiwaawan mu nekk Tiwaawan nekk dëkk bu leer nekk dëkk boo xam ne ni macha allah ku ne xam na ne Seydi Aji Malick ak sëñ Touba ñoo bokk seen maam moo tax sëñ Moussa Ka daan wax naan Maodo di Bamba Bamba di Maodo ku leen di féewale xamoo la ngay wirdo mu nekk fa nekk bu rafet moom Cheikh Alassane Sène ak njabootu Seydi Hadji Malick ñëpp macha allah nekk borom xam-xam nekk koo xam ne ni macha allah kóllëre gu am solo goo xam ne ni amoon nag ak sëñ Touba avant am koy seexal ndax nee nañ avant ñuy fii ci Zahir ci luñ xam ci Sénégal xamante woon nañ avant moo tax bi ñëwaatee fii macha allah ñëwaat jamono bokkaat jamono macha allah lañ doon ñaan avant yàlla nangu ko waaye kóllëre googu tamit nekkoon avant ñoom ñaar seen waajur yi ku ne xam na Baye Massamba Sène ak Mamour Anta Sali ay kóllëre lañ woon ca Saalum ndax Baye Samba Sène dem na bataille de Paoskoto xamante fekk Mamour Anta Sali kóllëre ga yàgg lool sëñ Touba ak Cheikh Alassane Sène kóllëre ga di dox macha allah ba sëñ Modou Moustapha ak maam Góor Sène mi nga xam ne mooy baayu Cheikh Alassane Sène mi féete woon Guinguinéo moo tax kóllëre googu mooy dox mag ñi fonk seen sëriñ am ak soobu dëggu am ak dëggu ba démb ci boppam biñ ne suba la màggalu Daaru Xudoos ci la góor gi wàcc liggéey daal di ñëw ñu ni ko Touba loolu mooy damay màggali ji ren macha allah ñu ni ko fii ci Touba yàlla yeesal yërmande ci kawam yàlla xare ko àjjana li mu doon liggéeyal sëñ Modou Moustapha yàlla fay ko te mi ngi koy fay ndax gis nañ njaboot gi mu fi bàyyi macha allah gis nañ njaboot gi fi bàyyi bëgg giñ bëgg sëñ Touba waaye jub giñ jub waaye maandu giñ maandu ku ne xam na ne ci histoire sëñ Góor Sène moom mi nga xam ne nekkoon na xalifa maam Cheikh Alassane Sène waaye bokkoon na ci fukki góor ak ñaar yi nga xam ne boo demee ca teen ba ca Taïf bokkoon na ca macha allah ci ña ko doon toppatoo moo tax liste ba sax bañ ko bindee 8e personne ba bàyyi góor lañ ca bind te 8 nekk alhamdulilah kóllëre ga di dox ba sëñ Cheikh Alassane Sène mi toog ak sëñ Mbacke Soxna Lo kon kóllëre gi yàgg na muy kóllëre gu yàgg tey ñu nekk fii ci Touba ci kër Aji Bakar ànd fekk waa daayira bi nga xam ne moo jóge Tiwaawan ak Cheikh Bokar Sène ak waa famille bi Sène yëpp macha allah njabootu Baye Cheikh Alassane Sène yal na yàlla yokku leeram nekkoon kilifa nekkoon borom xam-xam nekkoon borom alxuraan ndax moom la sëñ Touba seexaloon jox ko ab kaamil ne ko demal Tiwaawan ku la fa fekk nga xamal ko yàlla ku la fekk nga xamal ko luy alxuraan te xoog moom mu fay firi macha allah teg doomu soxna yi ci yoon teg nañ ci alxuraan ba mooy Cheikh Alassane Sène ba mu wàccee liggéey 1934 ñu indi ko fii ci Touba jox ko sëñ Modou Moustapha bu daal ko yóbbu ci armée yu njëkk ya wutal ko place bu yaatu ne borom njaboot la borom ngërëm la borom kiraama la kon njabootam yi ku wàcc ñi rek indi ko fii incha allah kon Cheikh Alassane Sène mi ngi noonu yàlla xaar ko àjjana ñu ngi ziar ñëpp kóllëre moo ñu fi indi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim waa 24 info ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ci tur El Hadj Moustapha Sène nga xam ne ñoo ngi àndal daayira Nuuru ak soxna Bakar Sène leen naan ak bàyyi mu di ngeen déglu ma ndem li ko Bakar Sène de kon nag moo def xam ne am na lu mu def ci barke man jànqnaa la bëtnaa la xëy na boo xam ka yaa dugul si ma goo sew kanaa la may sala yaa tedd yàlla ko ko ci kenn ëppal yaa ñàkk tuuma yow amuloo yara te xamul kenn ñu nekk nga xam ne da ko woote ab tàmbali la boo xam ne daanaka bu demee tuuti dina xam ne ngërëm rek am solo te ngërëm loolu moom liggéey na ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Benno 28
Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.